asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci sangu-sang yi sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi topp Lansar TV ñëwaat nañu ci mbaaxu yàlla. tey dañuy ñëw ak yéen ci ñaari baat yoo xam ne di ñaari baat yu ama solo ci su koy jàmm bi di wax, waaye rawatina àllaaxira ga ñu jëm. mbokk yi, wa an abi hurayra jëlee nañ ci abi hurayra radiyallahu anhu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kalimataani. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne kalimataani ñaari baat a ngi nii yoo xam ne xafiifataani di ñaari baat yu oyof lool alal lisaani ci làmmeñ. mu ne ñaari baat a ngi nii di ñaari baat yu oyof lool su koy làmmeñ di tudd, waaye baat yooyu de saqilataani ñaari baat yu diis la fil miisaani ci balance ba yowmal qiyaam. yowmal qiyaam suñuy peese jëf yi ñaari baat yooyu baat yu diis la. ndax mbokk yi, fii ci àdduna jëf ju baax mën na fay oyof lool, waaye bu àllaaxira mu diis gann. waaye jëf ju bon mën na fay diis lool, mën na fay rëy lool, waaye bu àllaaxira du doon dara, lu woyof lay doon. day wane ne rek mooy ñaari baat yi su koy làmmiñ di tudd day woyof loolu, waaye bu àllaaxira suñuy péete jëf yi baat yu diis lay doon. mu ne baat yooyu de xabibataan yi ñaari baat yu sopp la ila rahmaani ci borom bi subhaanahu wa taala. ñaari baat yu yàlla bëgg la. mooy baat yooyu mooy subhaanallahi wa bihamdi subhaanallahi alazimi. mbokk yi, ak a neexoon nga nekk ci sa activité wala loo mënti nekk ngay tudd baat yi nga koy tudd ndànk naan subhaanallahi wa bihamdi subhaanallahi alazim. ngay yëg sa xol ne li ngay tudd de lu woyof lool la ca làmmeñ, waaye lu diis lool la fa ñuy peesee jëfi. kon di tudd baat yi di subhaanallahi wa bihamdi subhaanallahi alazim bi saa yoo xëyee lu mu gàtt nga fexe def ko téeméer, bu ngoonee nga def ko téeméer, lu am solo la ci su koy jàmm bi di def. wa anhu jëlee nañ ci abi hurayra radiyallahu anhu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne li anna aqulu wat naa ni ma wax subhaanallah walhamdulillah wa laa ilaha illallah wallahu akbar ñeenti baat yi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne mu wax ñeenti baat yi de ahabbu moo ko gënal illa mimma talaat alayhi sams ci lépp loo xam ne bi jant bi xëyee wala bi jant bi fenkee tim na ko. maanaam moo ko gënal àddunaak la ci biiram. kon baat yi di ko wax lu am solo la ci jàmm bi. mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni man qaala ku wax subhaanallahi wa bihamdi subhaanallahi wa bihamdi mi'ata maratin téeméeri yoon xuttat def na tàqali xataa yaaw ñawteefam, maanaam dina tàqali ak bàkkaaram. mu ne wa in kaanat doonte bàkkaar yi misla zabadil baxri dafa tolloon ni fuuritu géej. kon tudd subhaanallahi wa bihamdi saa yoo xëyee boo ko mënee nga def ko téeméeri yoon, wala ci bis bi lu mu gàtt comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee téeméeri yoon. loolu lu amam solo ndax nee na ko wax téeméeri yoon def na tàqalikoo
ak bàkkaaram doonte bàkkaar yi bu tolloon ni fuuritu géej gi. kon liñ ciy déggee rek mooy jàmm ne bu xëyee ba muy tëddaat ci lal war na fexe lu mu gàtt gàtt mu def subhaanallahi wa bihamdihi téeméeri yoon. yàlla na nu yàlla jàppale ba ñuy def subhaanallahi wa bihamdihi. dañ koy yemale fii rek ba beneen yoon incha allah. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ba beneen yoon ci beneen vidéo incha allah.